salaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ànd ak ñun ci seen émission tegtal di wax ne seen bët suñ mbégte jëm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taaxirlu war a suñ farlu tegtal du tay mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci séentu di ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci gis ngeen daw nañ ay kilomètres ñëw nañ fii ci Ndar ñëw ci àllu Ndar bi fi ñuy wax Gandon croisement Ndiébène fekk fii Ibrahima Keita borom butéel bi ñenn ñi naan sëñ Ibrahima mais moom nee na Ibrahima Keita borom butéel bi rek doon koo xam ne que day jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi def ci yoonu yàlla nga xam li waral ñuy def si émission bi sax dañ koo booleeg juma bu muy inauguré ubbi ko muy juma te avant juma bi defoon jàkka defoon daaray alxuraan def na morgue def nañ yëpp dañ leen ko wanaale ngeen koy gisaale bu baax a baax loolu nag daf ko def te yàlla tax def ko ngir kenn tax ndax def ci yoonu yàlla moom da nga koy gën a man rek te yàlla day barkeel bu baax a baax kon mbiram moom xamu fu mu jógee mais fi muy dem leer na naññi daal ci yoonu yàlla la koy def Ibrahima Keita borom butéel bi yaa ngi ci Tektal TV sa télé émission Tektal sa émission ñëpp nu namoon la di la ziar lan ngay nuyu ak àdduna wërgal këpp bi lay seetaan surtout waa diaspora bi ak ñi bëgg Tektal TV. waaw asalaamaaleykum ñu ngi nuyu waa àdduna bi yëpp di leen nuyu Cheikh di la jox seen wàccuwaay. di la wax ni massa fu ngeen jóge sore na. di leen ziar bu wér a wér. di leen di daal nga xam ne daal moo ngi noonu daal. incha allah. maanaam Ibrahima Keita borom butéel bi nag sëriñ la boo xam nag léeg-léeg mu yor melokaan boo xam day mel du melokaanu sëriñ mais moom nekku fii def yéen yi dafa dem àll ba. toog jàpp njàmburam boole sàmm bay dunde ak jaamu yàlla daal wéet ci àll bi te nag am na mbir yu miracle yoo xam ne que am na ci fi mu nekk sax dinañ ci waxtaan bu baax a baax Ibrahima Keita nag borom butéel bi borom nga may laajaat numéro am xaaral ma bindal la ko ci écran bi 77 290 14 10 77 290 14 10 Ibrahima Keita borom butéel bi mi ngi ci Ndar Saint-Louis Gandon boo jub Saint-Louis rek nga def sa droite noonu croisement Ndiébène nga dis ko sa soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëliwul dara te mën na lépp te yor na ay wérdi yu garaaw yu mu joxe kilifa yor na ay bagage sall yoo xam ne que ku ci jokkoo ak moom rek te am kóllëre di ngeen mën a wéy bu baax a baax a baax Ibrahima Keita borom butéel bi léegi gis nañ tey image yi sax moo nekk di daw nii maanaam li nu fi indi dañ doon inauguré juma maanaam boo xam ne da nga ko tabax ba pare te def nga daara jaa ngi nii def nga ay cité ay appartement kon enseignant bu ñëwti côté Ndar rek Ibrahima Keita mën na laa jox foo dëkk ndax installé na courant beeg ndox beeg yëpp appartement yoo xam da ngay ñëw rek jël ko maanaam moom ku ko jàppee dof kon ba boo xamal ne wut na garab gi lay faj bu baax a baax kon Sénégal moom boo beroo rek ñu jàpp ne kii la mais kii li ci miracle daal naa ko wax ci bero bi ban xam ne dof daal du fajaate wallaay waaw dof du fajaate kuy fajaate rek kon jàpp nañ ne man boo dofee ci nit ñi ne te nit a fa yàlla moom sant yàlla bu baax a baax ndax gis nañ ne moom boroomi principe ngay demee yoo xam ne li nga gëm moom nga gëm mais après ndam dina la ci fekk léegi lan moo la inspiré ñi di puukarewu ñi bëgg àddina ñi tal laneen yow ngay am di defar ay morgue ngay am di defar jàkka ngay am di defar juma ngay am di defar bëgg ak jur ngay am di defar ay xeetu cité ngay def loo xam ne que daal loolu lan moo la ci inspiré ci yar gi la wala yàlla la baaxee daal nga xiir la ci boppam wallaay Cheikh de loolu de moom si yàlla moo koy def si nit rek waaw yàlla moo koy def si nit rek tey ji boo xoolee tey ji li ma jëlee xaar yàlla xaar yàlla bu Ndar xaar yàlla Ndar indi ma fii si Gandon kon loolu mission la waaw mission la bu may dox xaar yàlla noo fa jógee te woon loolu miracle la xaar yàlla li ma fa jóge woon jógee bu doy waar laa fa jóge woon dañ la fa dàqe woon wala nu mu demee noonu waaw dañ ma mayoon soxna waaw dañ ma mayoon soxna lu garaaw laa la expliqué nii nag dañ ma mayoon soxna foofu waaw mooy sama première soxna yàlla def yàlla téye ma nag si néegu sëy téye la waaw luy téye la ci néegu sëy waxin la dafa lay dégg yàlla téye la si néegu sëy téye la ci néegu sëy may la jabar yàlla téye la si néegu sëy xam naa li nga wax maanaam la nga war a man waaw mënoo ko si biir néegu sëy comprendre naa est-ce que comprendre nga ma waaw waaye si biir ñàkk mën boobu si biir néegu sëy yàlla am na lu mu namm si foofu am na lu mu namm léegi nag imaam yi ñëw tas sëy bi tas waaw sama mbokk yi ñëw ànd ci waaw sama mbokk yi ñëw ànd si ma dund bu tar foofu dund bu metti foofu boobu sëy bi diire na ñaataat fekk diire na 3 mois rek 3 mois 3 mois rek 3 mois jàpp 4 mois rek la diire
sëy ba ñu ni kii yëngoogul est-ce que lii laa est-ce que laa la kon sariya nee na lii ak nañu tas sëy bi gars yi fas mujj tas sëy bi. tas sëy bi léegi nag xaar yàlla fu ma génn ñu may xoolee ni kii nekkul góor moo tax sëyam tas. waaw. yow dañ la takkoon xala wala. déedéet yàlla la. yàlla la waaw. ba ma waxee loolu man ma xat foofu nag. sama génn foofu loolu moo ko waral ma ñëw fii. déedéet fii boo ñëw ci àll kese nga ñëwoon toog foofu. waaw ma ñëw toog parce que gàcce boobu mënu ma ko woon dundee foofu. te man gàcce boobu ma yàlla teg foofu. tey lu ma am fii aw ma ko woon foofu. d'accord mais fii bi nga fi jubal si da ngaa ñëw àllub jàmbur nga jubal si wala nu mu demee. àll yàlla la rek foofu fi laa jub si samp fa sama benn nekk toog fa. parce que gàcce bu nekk fee kuy romb ñu naan la diw nekkul góor. dañ ko may jabar mënul ko dara ñu bàyyi ko. man gàcce boobu mënu ma ko dundee foofu. léegi loolu mu dem ba xam na ba sa ay waajur sax di manifester wu loolu ndax nga dund yu tar foofu. si laa ñëw màngaari ñoo nekk fii nag ba ma nekkee fii nag si la ma lépp fekk. yàlla boolewaat ñu nag maag moom. boolewaat ñu ki ma jiwoon lool ni ma du ma góor yàlla boole maag moom. ñu sëy. kan ku góor gi ci jigéen ku jigéen ki yàlla boolewaat ñu mu ñëwaat fii sa àll bi fekk ma fii sa àll bi. ñu sëy. ngeen sëy. ñu am doom bu jigéen ñu tuddee ko Mama Kumba moom maa ko tuddee sama yaay. nga tudd ko sa yaay. sëy ba foofu la tase. yàlla àttal la doon wut. action bu garaaw laa lay expliqué nii. loolu moo war a jàq ji fii moo war a jumaa ji fii. moo war a li ma am yëpp fii laa ko amee. kon yàlla génnee boobu la doon wutal. te léegi yaa ngi yeneen i soxna fi nekk nii. maa ngi yeneen soxna ba am naa beneen doom am naa yeneen doom. waaye loolu sabab la. sabab ñett kay defe naa wala. waaw xam nga nit. te moom nee na du jàdd yoon daal. waaw man du ma jàdd yoon. man fii ban jigéen moo fi mën a teg loxoom ni man mos naa jàdd moom yoon na wax. ci àdduna man public laay taxaw wax. te ku ma teel kaay ma dóor ko waat ko. sama loxo bi mosu tegu jigéen bu ma lew. waaye nag sa gàddaay. si problème lay génnee pour nga gàddaay doo tëb rek gàddaay si noonu. waaye ba ma ñëwee fii. waaw yàlla delloowaat na ma lu mu jëlee woon si man. lu mu jëlee woon si man xaar yàlla. moo ñu fi delloowaat na moo war a ziar bi ma koy def xaar yàlla. moo war a ne leen li ñu ma daan wax. te yàlla àtte na. te yàlla àtte na waaw. te ñi la doon wax yéen ñëpp xaaj bi ñu ngi dund daal. ñëpp a ngi dund. xaaj bi ñëw jégalu si wala am na ñoo xamante ne nee nañu yàlla ak mbiram kii lu nekk wax nañ ko lu nekk def nañ ko lu nekk waxal nañ ko man wax jooju nag moom indi fii tey moo indi. man kay gis na da ngay maye nag ak. waaw di maye xarat di maye ba ci tabaski bi passé ñaari tabaski yëpp moom may xaru tabaski sax man façon yooyu quoi. wallaay moom la indil ma ko sonn ci te xaru tabaski bu ànd ak yéene. boo xam bu la koy may 4 mois avant. wallaay lay des ñaan la sa xar baa ngi nii maa ngi nii façon yooyu. wallaay ndeysaan yàlla gën a barkeel. léegi nag. loolu nag. moom indi si dëkk bi. kooku mission boo xamante ni fii laa ko war a doxee. kooku force nga doxee ko fii. mais man xam nga leen moo ma ci jaaxal de. waaw xam nga àll boo man di dem rek. boo fa toogee tuuti di nga gis ku ne la ñëw na maa moom fii. waaw léegi nag yow àll boobu da ngaa ñëw ba agsi léegi dem ba moom fi lu bari loolu nu mu demee. kooku mbiru yàlla la rek kooku namu yàlla la rek yàlla tey jii macha allah bu nga fi ñëw. tey lu bëri manqué woon na si dëkk bi. indi nga fi usine ndox indi nga fi daara indi nga fi jàkk indi nga fi juma. laytu xadru daaw fi am fi gàmmu daaw fi am fi. lépp indi naa ko kon sama mission lii la woon. te man wàccoon naa waa dëkk bi. gis na ko tey le 26 juillet bi. wàccoon naa dëkk bi. wàcce nga ko dëkk bi 26 juillet. waaw parce que dañ gis ne moom ay mbiram day am miracle. day am miracle Ibrahima Keita borom bu di abonné leen Tektal TV bu baax a baax bés furus bi. bés cloche émission bu ñëw ngeen am ko bu baax a baax a baax. numéro am di 77 290 14 10 Ibrahima Keita borom butéel bi gërëm nañ Mouhamed Ndiaye agent joueur. ca Palme de Mallorca gërëm Sayer Fall Espagne Galicia Ousseynou Ly Allemagne ca Cologne Mamadou Sow Allemagne Cologne ak Éric Boissy ak Anissé Boissy gis nañ ne fi nga dëkk miracle dafi am autoroute bi ci boppam dafa ñëw ba agsi ti jaar sa ginnaaw kër yi leen dendal sax delloo nañ leen seen alal pour ñu tuxu yow autoroute bi nga ñëw jóge te fii lay départ dem ba Maroc loolu noonu koy expliqué. waaw parce que tey jii yàlla dafa def si man barke. comprendre yàlla def na si man barke. waaw te lépp lu ma laal day barke. asuma ak fu ma dëkk. fii tey jamono bi ba may dëkk fii mën naa am lu bëri yaakaaruñu woon ndax am loolu dana ñëw fii. tey boo xoolee ndar ngi gént. waaw dara lu ndar la nekk lépp ngi gàndoom léegi. lu bëri mu ngi jóge ndar mu ngi ñëw gàndoom tey. kon ndar léegi day dem ba léegi day gént. est-ce que comprendre nga lu ma la wax. waaye loolu nag barke la yàlla moo koy def si jaam. barke boobu foo toog lépp yàlla na xëcc ci lépp luy yiw indi ko ba sa dëkk bi. parce que bu mu doon metti
yaa ko mun. yaa ko waaw. kon dégg ngeen Ibrahima Keita borom butéel bi li mu wax bu baax a baax a baax a baax kon daal doyloo yàlla moo fi nekk gëm yàlla moo fi nekk léegi mais fi bi nga fi dëkk da nga ko li sa xaar wala parce que li nga taxaw lépp ñëw daal autoroute bi xam mënoon na ñëw rek ñu yëkkati sa problème xaar yàlla boobu man moo tax ma dama xamatuma fa may taxaw. dama ñëw rek nekk ci. ñu dëkk fii toog fii yàlla ñu fekk ma fii. waaw si la bunt yu bëri ubbeeku fii man fii la may am fii sax aw ma ko xaar yàlla. aw ma ko xaar yàlla. te avancé moom avancé fii xaaju ma sax bay avancé xaar yàlla aw ma fii ba ma fi ñëw sama papa rek laa tabaxal kër. te ba may tabaxal sama papa kër dem naa li ma amoon yëpp ma def ko fa. ñu xatal ma kër gi natt boobu ñëw si man ba yoretuma dara ma waroon ma ñëw samp fii sama kër. nekk fi benn nekk fi di dund ba yàlla fekk si ma tey lii nii tey. waaw. dégg ngeen ko kon Ibrahima Keita borom butéel bi moom moo nekk noonu bu baax a baax Gandon dégg ngeen lim expliqué. ci jaar-jaar ak fi mu jaar ak soxnaam fi mu jaar ak tey nit yoo xam nag tamit doon ko jàppe leen. mais temps yi nga doon nit ordinaire. mooy di jàng école ak yooyu. boobu yow sentiroon nga ni lépp matoon na. man waaw man damay sentir ni am na lu nekk si man loo xamante ni bokk si man mu ngi si man loolu moom xamoon naa ko. xamoon ko waaw. parce que man affaire yi man da ngay xam nga nit ki lu bokk ci yow da nga koy xam. yow ban classe nga bàyyee école. man terminal laa bàyyee ko. terminal waaw. kon lii nga ñu wax nii mën nga ko résumé ci benn une minute ci français ñu dégg. kan si waxal ak waa diaspora bi. man léegi man est-ce que yàlla naanu français bi. man kay yàlla est-ce que naanu français bi. waaye nag des fois déedéet ba fa may def bac foofu laa bàyyee. foofu nga bàyyee waaw fa may def bac foofu laa bàyyee. mais am nga niveau bac quoi. waaye ma am naa waaye nag man fàttaliwu ma ko nag benn kay laa doon yore ba at bi jeex. te du fees. benn kay. te devoir bu devoir laay ñëw. waaw bu devoir amulee ma lemaat sama kay génnaat. te kenn du la dàq. déedéet kenn musuma woo la ne dama woo sa parent parce que gars yi bu ma duggee damay daw ba bu ma duggee kalaat dañ may tàccu ndax mun daw. li nga mën a daw te boo tax ma ñëwee duñ ko gëmee quoi. des fois professeur bi danaan waa kii fii lay jàngee ñu ko fii lay jàngee kay mun nga ndax mun daw rek da ngay daw ba weex pour. mais bu nga daan daw ci loolu la nekk. sama business bopp rek. xam nga rek des fois sama kër gi des fois du am dépense. xam nga rek nga ñëw sa papa sa yaay du teg dara si cadre gi. yow da ngay mujj dem fori ay feeraay dem di jaay ji. nga mën ñëw indi famille bi. kon yow farata ci taxawal ci farata nga nekkoon si loolu laa nekkoon. macha allah jërëjëf Ibrahima Keita borom butéel bi léegi nag gis nañ ne. ci wàllum ñaan nag. ñaanu wérdi yi nga doon wax. waaw wérdi yi nga xam ne que ku lu joxal lu rëy nga jox ko mu wérdi am xaalis. gars yi xaalis leen bëgg. waaw wérdi yi leen ko suliwaat yaa ngi koy man ba léegi. maa ngi koy tey la gën a raw. parce que man ñii gars yi ñoom dañu teg ni. wérdi da nga koy jot tey mu réussir si yow tey. gis nga wérdi portable buy chargé la. waaw su feesee rek day mat. day mat. waaye munoo tëb rek. tey ji ñu jox la wérdi rek wala ñu jox la luy indi xaalis rek kut koo kut mu mën a nekk. loolu mënul nekk. est-ce que comprendre nga li ma la man lu wér laay même nit ñi bu ñu ñëwalee. waaw ala kulli xaaral da ngay am. da ngay am si kàttanu yàlla yonent bi nag. da ngay am parce que man xam naa man mi. parce que am naa fu ma teg sama tànk quoi. man du ma defar nit ñaan di am xel ñaar. di am xel ñaar moom bu yàqamtee rek si moom la. ci moom waaye man du ma am defaree nit di am xel ñaar dana baax wala du baax. déedéet man loolu code boobu defar naa ko ba pare. waaw. baax na kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax moom nee na Ibrahima Keita borom butéel bi ku sell la léegi képp koo xam ne que bëgg nga wérd tey sellal. mu yor na wérd yoo xam. turu yàlla rek la turu yàlla nag turu yàlla rek am na yoo xam te ne sax du turu yàlla lu lay defaral la mu nekk si yow. mu nekk ci yow waaye nga bañ a nga patienté parce que mbiru yàlla yombul. gis nga Cheikh boo amee alal doo xam ku la bëgg ak ki la bañ. gis nga na nga koy jotee noonu natt yi di ñëw si yow noonu. waaw après alal mooy stop. waaye gis nga problème mënu am te solution du am. te si biir natt boobu si la lay yàlla di la defaree sa mbir yu bëree bëri. bu paasee rek yow pare nga. lépp da nga koy gis muy yomb. man natt bu nekk wàcc na sama kaw. waaye tey alhamdulilah ma fàtte nañu lépp. bu ma gisee nii damay am xaalis bu ma gisulee nii damay am xaalis. wala. waaw kon sant yàlla di yàlla gën a wallaay dégg ngeen ko Ibrahima Keita borom butéel bi dégg ngeen ko kon bu baax a baax pardon Ibrahima Keita borom butéel bi kon léegi nee na ku ñëw mais patience bi fan la yem patience pour am xaalis. xam nga nit ki. xam nga nit ki. bokkuñu. da ngay jox nit ki tey. waaw. mu am tey wala affaire bi réussir du yàgg. am na ñoo xamante ne nag si ñoom la. waaw comprendre nga. te ñaan yombul. defar nit yombul. defar nit yombul. yombul de.
yow nit da nga koy jox lu baax nga jox ko lu baax mu koy dawal mu dem rek nekk ak benn jigéen wala nekk ak mu yàq lépp yow lii boo ñëwee nga ni sëriñ bi mooy loolu te man lépp lu mu lay wax dama naa lii jigéen lay bañ jigéen bu la lewul lay bañ waaye sa jabar amul problème ok mais yow ni ngay waxee jigéen góor noonu lay moytoo jigéen jigéen tamit ba noonu lay moytoo maanaam tey par exemple jigéen tamit day bañ góor la say bagage bu ko dee jigéen a koy jël bu dee jigéen koy jël namatu góor bu ko lewul quoi namatu góor bu ko lew man moom loolu mooy sama loolu mooy yàq sama ñaan loolu yàq sa ñaan waaw waaye lu si des si moom sa ñaan daal da bëgg ku sell ku set sell waaw waaw lu si des moom amul problème lépp ay fonctionné moom kon yéen ñi yor yi tubaab di dem par weekend di fa fanaani wala tubaab yi di kii dëkkaale lañ koy wax dëkkandoo waaw dëkkandoo ñi nga xam dañuy yor tubaab boo xam dañuy dëkk ak moom presque mel leen takk nañ ko yéen ñooñu kon ñaanu Ibrahima Keita pour mu jëriñ leen xam naa sens la parce que moom dafa soxla lu sell bu baax a baax a baax a baax mais nee na leneen lu mu mën di doon rek boo ñëwee dina ci am lu kawe ñor léegi nag ku bëgg kaaraange gu wër xam am dégg nit yi dafa am ñoo xam dañuy bëgg ku leen liggéey dëddu ñi bëgg ku leen liggéey du jàpp ñi bëgg ku leen liggéey doo mën ci ñoom dara ñi bëgg ku leen liggéey li nga def delluwaat ci ñoom xam nit ñi ay degré la comme waaw yow ban nga ci toog koo xam ne que ku bëgg am protection bu dëgër ki koy liggéeyal du ko mënal dara am na koo xam tam ki koy liggéey moom bëgg na koo faat ak saar fi mu toll quoi mën nga ci mën nga yëpp man daal biteel bi ma yoroon 2018 biteel bi waaw moom laa yore ba tey biteel bi waaw comprendre nga te ku ko ñam boo toogee ay at daa xam jamono ya nga ko daan utiliser ak tey bopp ñun de Tektal boutique dañuy toog léeg-léeg nit ñëw agsi uniquement ne bitim réew la jógee butéel ba la ma ne butéel bi amatu xalaa wool Ibrahima Keita de wallaay mu kii ko mu jaral ko ba mu woo ko bu am ko wallaay ci ki ko daan am quoi wallaay kon butéel bi daal lépp ngi ci butéel bi daal lépp mu ngi ci te man sama ñaan man waaw mënoo ko yore te doo si gis njëriñ parce que man xam naa fi mu ko teg nit ki nag nekk sëriñ Sénégal dafa xaw a jafe waaw dafa jafe de parce que ñu baax ñi ñoo yàq ñu boñ waaye nit ki moom boo baaxee nekk sa baax rek dëgg-dëgg après ñu xam fuy dëgg di mujj après waaw parce que sëriñ si ëppal de moom di bloqué nit ñi jël seen alal waaw ñu ci bari wàcc nañ deuxième division voilà kenn déggatu leen kenn waxatu leen kenn talatu leen moo tax gis nga ñun dëgg la ni àndee comme sëriñ kuy def dëgg ñu ànd ak yow ci dëgg booy def leneen nag ñu maandu ci yow ñaan yàlla ñuy gëj a déggante di gëj a gisante lépp luy mus a wàcc si àdduna muy lu baax waaw muy nitu yàlla muy waliw man maa la wax yàlla ndan buñ koy seet ndaar lay feeñe ndar waaw ba pare nga bëgg ndar gent nag déedéet xam nga fii yëpp si gàndoong la xam nga ñun fii ndar la ñu bokk waaye ñun ñi ñoo ngi jàpp ñu dëkkuñu ndar comprendre nga comme ça ñu ni capital bi ndar la waaye ñu ngi si biir ndar ñu ngi ci biir ndar ok est-ce comprendre nga xam naa leen wax ndar bërëbu ñaanukaay la rek bërëbu ñaanukaay la waaw kon daal fii fu barke est-ce comprendre nga amul nitu yàlla bu jaarul ndar amul masha Allah waaw fii université la waaw boo fi jaarulee sa degré yàlla dafay des dafay des lu bëri masha Allah voilà kon ngeen bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax Ibrahima Keita borom butéel bi dégg ngeen li mu wax bu baax a baax léegi kaaraange gi laa wax kon butéel bi rek nga yóbbu butéel bi rek ngay yóbbu def ko tàngal ndox def si ñetti kaas def si xob poftan di ko sango pendant 7 jours man butéel bi laa yore ba tey te moom laa joxe ba tey te man aw ma leneen lu gën a sut loolu waaw xëy na ñoom bu ñu gisee leneen lu gën a sut loolu ñoom ñoo xam léegi ku nekk bitim réew tamit xob poftan yi lay am waaw mun na wut ñetti puso rek ñetti puso waaw mun na wut ñetti puso waaw sangu bu soobee yàlla lu nekk sa yaram dana génn te yaram day oyof tool yaram bi day oyof tooy waaw kon dégg ngeen ko loolu moo tax ñu naan Ibrahima Keita borom butéel bi nee na butéel bi góor ak jigéen ak mag ak ndaw yëpp mën nañ ko am di ko sangoo bu baax a baax a baax ndax moom ci yoonu yàlla daal lay dox bu baax a baax lu mu am defaat ci yoonu yàlla kon yàlla na gën a barkeel kon ñu jàpp ne bu ñuy wax sëriñ buy dóor moom yow doo koy dóor déedéet kuy teg ci yoon la man maa ngi fii man xanaa fii man neexuma rëcc de ndar moom waaw neexuma rëcc de dama sëriñ buy dóor te ragal ma nguur tamit ragaloo nguur déedéet man tey bu ma xam ne bu ma duggee fii ma dee nit ñi wax ko man mën naa fa dugg man faale ma sama yaram bëgguma si dara déedéet dër kis daal te passé naa déedéet tur yàlla bu safee si yow doo faale dara mais doo tooñ tamit waaw man du ma tooñ nag waaye du ma faale kenn wala comprendre doo amoon leen Tektal TV barke Rasulullah waaw Tektal TV neex na bu baax a baax a baax noonu waaye nag jamono yi ñaanal xale moo gën a yomb ñaanal mag waaw mag li ñu war a am nañ ko ba pare nañu bàyyi jeunes yi ñu dem ñu pousse jeunes yi ñu dem ñu dem waaw kan la yàlla teg fi xale président Diomaye waaw président Ousmane Sonko waaw
waaw ñu yor dëkk bi de kooku misaal la di ko doxal ah waaw ana ponk yi nekk fii doon lekk xaalis màgget yi ñoom ñëpp wàcc nañ wàcc nañ waaw jeex na kon jeunes yi nañ jël affaire bi dawal ko mu dem parce que fexe Sénégal raw ñoom jeex na France ak Allemagne déedéet du yomb nag de sinon jaamu yàlla bi day wàññeeku Sénégal bu rawee France ak ay États-Unis nii yàlla soxlatul àdduna ba tukki la boobu ii loolu baaxul mukk man maa la wax loolu Sénégal bu demee ba raw Amérique xam ne àdduna tukki na parce que Sénégal boobu amee alal dootu julli dootu woor lu bon rek mooy nekk si xelam lu bon rek kese yàlla day bëgg di la ñamal tuuti xañ la tey sa xel nekk si moo nga dem julli nga ñaan ko mu ma yàlla sa xel di nekk si moom waaye Sénégal bu demee ba am doole xam nga ne àdduna bu tukki la kooku àdduna bi jeex na Sénégal loolu du yàlla du def loolu pour Sénégal mën yeneen pays waaw mukk pétrole beeg ñu jub ñi ñu yor nii pétrole bi dañ koy dégg rek waaye du ko jëriñoo de ah bon maa la wax lii doo wax jàmm kooku yàlla moo def loolu fii mën nañ ko jëriñoo mën nañ ko dégg mu nekk suñu réew waaye li xam nga nëxit lañu fii bàyyi waaye lu baax yëpp fële lay léegi ñi téye dëkk bi dina am fulla de kan si ñi xanaa xam ñi téye dëkk bi nii ñoom dèjà exemple bi ni wane ci jaamu yàlla sax dañ koy kii dañ ciy wane dañ ciy farlu bu baax a baax a baax ak lépp lu ñu def bëgg mu fexe mu dëppoog diine ba ñu lor kenn yow du yaa ngi fi Sénégal yi noonu nañu xool bu ñu ba Sénégal am pétrole ndax dana dabi fële ndax dana dabi Amérique ak kii yooyu noonu ñooñu yàlla moom moo leen waaw mais bu leen dabul nan avancé rek waaw kay bu am jafe-jafe yi wàññeeku surtout nañ avancé si côté diine gi côté diine ji ak côté koom-koom ak côté wér-gu-yaram maanaam ku feebar faju ak feebar jafe jeex na moo ngi noonu waaw kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax may dégg président Ousmane Sonko nit ñi di wax ne ku dem ci hôpital yi sax léegi maanaam coono ya nga daan daj mi ngi wàññeeku léegi kon yàlla na leen yàlla gën a jàppale bu baax a baax ba nit ki bu waree faju duñ fi nekk sax di ko laaj xaalis dañ koy faj ba pare soo ko xool yeneen yi nu mu demee bu baax a baax a baax Ibrahima Keita borom butéel bi ku bëgg nag bayra bu saf sapp maanaam lu mu dugg mu dox buy jaay conteneur mu bañ a tag ci port bi lu mu lijjanti mu kii bu doonee agent joueur di jaay ay joueur bu doonee footballkat muy dugal bu doonee entraîneur maanaam équipe ba duñ ko dàq comme bëgg bayra daal bayra bu saf sapp waaw bu bayra boobu yooyu yëpp am na waaye si butéel bi la nag waaye ndox bi parfum rek lay doon parfum lay doon waaw parfum rek lay doon mis kii lay doon maa wéet lay doon moom ndox rek parfum moom ndox kese lay am si la ñuy defaral bayra boobu nga sangoo boobu nit ki sangoo ko rek waaw pour nit ki di ko diwoo dana am bayra waaye daal lu may bañ jigéen daal jigéen lay bañ bu dee ku góor bu dee jigéen la góor bu la lewul bu dee góor la jigéen bu lewul lay bañ man daal loolu mooy sama wax man jigéen daal waaw ok kon dégg ngeen ko assurance bi mu wax moom daal nee na jigéen lay kii kon léegi ku la jox xaalis nga ne ko lii baax na mu dem jàdd ci jigéen waaw bu gisul lam cee wut waaw mu jàpp ne moo ko teg boppam fekk moom moo ko teg boppam mu teel ko xam daal balaa mu taxaw naan si mu xamul dara wala bu kiiwulee rek bu ñu ñëw si man sax nekk di ma sonal ay woote yu bëri yi waaw parce que jigéen ñi benn dana la jox feebar waaw jël sa doole bu mu jeex jigéen du ànd ak ku amul njëriñ de ku am njëriñ rek la ñuy àndal te boo ñàkkee njëriñ foofu la lay bàyyi dem seen yoon xool ji kenn kon nit day muus nga xam lii sa avenir yàlla wax na la ñaari jabar waxu sax benn ñaar la wax ñett ba ñeenti jabar kon loolu macha allah loo am xaalis dama nga takk jabar waaw waaye topp tey nga am jabar dem di fooy ji nga yàq sa àdduna bu mu yàqu mooy war a feebar yoo xamante ni kenn xamul yan moo kenn xamul lan la ndax def lu bon rek mais am na tamit beneen façon boo xam ne tamit léeg-léeg nit ñi def ko de te baaxul de maanaam tey par exemple am na ku ni nettali koo xam ne dafa dem gis benn xale bu jigéen may ko millions yu bari defe naa bàyyi ma sax war na xam kooku bi mu ko mayee millions yi takk après maanaam ñi nga xam dañuy xemmem jigéen daal takk ko bàyyi après ñu xemmewaat keneen takkaat bàyyi seen xel nekkaat ci keneen ñu takk bàyyi ñooñu est-ce que ñoo moom mooy kat yi soriwul kii terrain bu nekk waaye bu dee baatu takk moo ngi fa rek alhamdulilah moo gën dem caaxaan baaxul même bu dee da ngay takk di bàyyi waaw yow xanaa nit kay du dépense alalam ba pare nga xam ne kii baax nga dugg si moom nga takk yow nga bàyyi ko amul sens balaa caa nga toog ba nga gis koo xamante ne kii da ngeen di wéy yéen ñaar non fi may waxee dafa am ay ñu am moyen ñoo xam dañoo nekk ci dëkk bi mel nu mel nii est-ce que comme daal am nan moyen jekk nan quoi maanaam tey bu ñuy dugg ci jigéen maanaam jigéen gi nga fas na ngir yàlla sëy waaw mais ñoom xam nañ ne arrêt ban jëm soriwul waaw léegi nag buñ bàyyee man de ñoom laa àndal que ñee dem di foo man ñoom nga kooku laa àndal kon jigéen ñi kon Keita du seen avocat ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax mi ngi dal seen kaw bu baax loolu moom jigéen tamit ngeen wàññi bëgg-bëgg
parce que tamit loolu booy dajeeg yu mel noonu bëgg matériel bëgg xaalis bëgg kii ci ngay dajeeg góor yoo xam ne que dañuy xool li nga bëgg ñu ñëw jaar la ci loolu am na histoire ban moo ci am temps yi bu xorom bi sax mooy kii la wala la maa ngi fàtte histoire bi bu xoromu la de histoire bu xoromu ci affaire de góor jigéen mais maa ngi nuyu bébé Saloum ak kii ak njool mi man nag may Cheikh Talif original bébé Saloum man la lay tuddee ngay jéem a kaas xanaa moom boo tuddee Cheikh Talif da ngay bëre di daan rek nangul tudd Cheikh Talif léegi man maa la ko garantil combat bi ngay njëkk a am da ngay daan boo ko defee bu continuer daan ba nekkaat fa nga nekkoon nag mais boo ko bañee da ngay daan waat de wax naa la leer nag Cheikh Talif xéwale ci nekk tur buy dem la Ibrahima Keita borom butéel léegi nag góor boo xam ne que ci sëy bégul bëgg yàgg ci buy sëy wala mu am ci ak jigéen bu ci bëgg bànneex ak góor boo xam ne que tamit bëggul faible ci wàllum sëy daal faiblesse sexuelle waaw xeet boobu ak ku nekk mag yooyu loo ci mën waaw boobu de am naa si moom benn kii moom benn garab ak poobar nga koy boole benn garab ak poobar waaw ak ataaya waaw moom nga koy boole nga naan ka génn wàll kaas na waaw booy tëdd waaw puus mu tàkk wala day dem ba ñaata ay weer dañuy ñaan koy oto booy puus mu tàkk ndaw dem yoonam ok non dafa am ñoo xam dañuy yor loo xam ne que dégg naa nit ki bu ko jëlee tey day mel na gaynde ëllëg mu mel na muus daal sans bu ko jël du dem quoi déedéet boobu moom da koy jël juróom-ñaari fan tegle ko waaw bu demee ba mat rek day mat sëkk moom mu pare ci waaw waaye dose lay doon rek gennaal kaas ataay lay doon incha allah waaw garab bi ban façon garab la am doo ko wax déedéet du ma ko wax de waaw sa secret la waaw même bu mu la ko waxee sax ñoom bu ñu ko defee mën a bañ a nekk de waaye man bu ñu ko defee mën a nekk waaw affaire yi du kii de du jàngale affaire yi don la yàlla moo koy def si nit waaw yow man xoola sama poche boo lambee nii defe naa 10 000 moo ci nekk xaw ma 15 000 est-ce que comprendre yow ba nga ma waxee dina doon milliardaire ba léegi maa ngi nii di taxale ko gum ak location de jëlaatal engagement bu 10 ne ma fii décembre waaw yow léegi di nga taxale ko léegi demal loolu nag benn yoon mu jeex léegi nga xam da ngay wét ci néeg bi di jublu ci léegi di cameraman yi yéen a ngi waaw yow diggante bi nga moom la ko waxee nañ calculer ñaar xaalis moo dugg si loxoom ak ñaar dépense la dépense wax li ma dépense mu bëri na waaw léegi calculer loolu rek yow sa yàlla kat yi sax bu ñu calculer li ñu dépensé tamit. déedéet moom la koy wax. waaw ba mu ko dépassé naa fi la waaw. moom la koy wax. yow calculer ak ba fa nga toll nii. non mais maa ngi sant yii ñëw. maa ngi sant waaw boo calculer mais jëlaat engagement bi boo paree boo nga wét ci néeg bi nag wérdu ko. waaw yow nag boo waxoon dama jël engagement da nga wax alhamdulilah rabbil alamin gis nañu ba nga defee affaire yi ñëw na. waaye dafa fekkentewul. waaw muy fekkante milliards yi laa bëgg waaw. est-ce que comprendre xam nga lu fekkente ak lu fekkantewul baaxul. waaw nit moom lu xas dugg si noppam rek. loolu lay jàppee. léegi baal ma wax la li ma bëgg lépp nga xool nga déggaale ay kër ay oto ay soxna moom lijjantiwuma ko ay kër ay oto ak alal bari en tout cas daal li ma bëgg. mooy lu baax yow. lu ban déedéet dañuy waxtaan. waaw lu baax boobu koy wax. cameraman yaa ngi ni toog. waaw ba mu lay wax daa doon milliardaire. waaw xam nga 1 milliard sax xaalis la. 1 milliard sax xaalis la waaw. comprendre nga. waaye ba mu la koy wax. calculer yi fi jot a jaar yow nga teg boo saago ne li si manqué du bëri de. waaw bëri na maa ngi sant de wax dëgg yàlla. waaw kon nag loolu nga waroon jiital ba pare après ñu xoolaat beneen engagement boo xamante ne léegi comme léegi kon leen def milliardaire euro quoi. waaw CFA rek. CFA defal euro bi. c'est comme ça ñu ngi leen xam nga yaa ngi nii tabaxi jàkk tey fi nii nga tabaxi jàkk man milliards yi bu ñëwee man damay dem di Kër Matar Diop région de Louga département Kébémer dëkku Matar Xaar ak waaye nag loolu nag yàlla mën na la may alal te yow sa xel du nekk si jumaa de mais man lu baax moom maa ngi koy fas yéene loolu yombul nag mais man xam naa sama yéene kay sama projet kay loolu bokk nañ ne milliards yi ñëw rek Cheikh waaw waa léegi fii ak décembre jàpp nga ne kon milliards yi dina ñëw nga dogu ci incha allah nga ni lan fii ak décembre fii ak décembre de yàlla waaye maa ngi lay ñaanal nag waaw maa ngi lay ñaanal xéwal ñëw waaw xéwal yi ñëw bu baax a baax a baax xam nga luy ñëw tépp moo gën a yuret bu ñëwee doo xam cafka bi kon na ñëw bu baax waaye gis nga yuret bu ñëwee toujours da ngay fàtte lu bëri da ngay fàtte sax ne yow ki la sax sax da nga tem nga bàyyi ko doo ko bàyyi te xel waaye luy ñëw tépp baax na waaw mais ku bëgg a doon milliardaire tam bu ñëwee ñaanal la ci man waaw waaye million nag mooy njëkk milliardaire nag million waaw mënoo am million mënoo am milliard te njëkkoo si millionnaire kooku c'est impossible ok commerçant bu daanu bu ñëwee mën nga ko yëkkatiwaat waaw na ko teg si yoon rek na ko teg ci yoon waaw moom sama ñaan moom na nga ko teg si yoon rek waaw lu ma mënul def si doomu aadama si man la de waaw parce que du ndam nag déedéet parce que am
am naa lu bon sax loo xamante ne sax defal naa ko suñu borom. suñu borom du ma seetaan si yéen. waaw loolu moom xam naa ko. yow moom da ngay sonn ci lu baax. vraiment te alal bi fu mu jógee alal bu leew la. fu leew la waaw bu leew woon lu ko dugg si juma. waaw te ma sama lépp barkeel. macha allah kon sant yàlla rek. macha allah Ibrahima Keita borom butéel bi kon daal ku la jàppee dof. ñoom ñooy dof. comprendre nga. waaw nañ ma jàppee dof man dof bi sax man moom arrangé sax. moo la arrangé waaw. comme ça dof bi de mooy dem bay defal yenn yi. ñoom njiit nit est-ce que def nañ ko ba bañ ma ko waxee. ah. léegi Ibrahima Keita borom butéel bi. bac ak BFM ak concours magistrat douane xeetu ENAM ak yooyu concours yu mel noonu ku ci ñëw mën nga ci am ndam. waaw yu si jëm bës na am nag si big rek laa koy ñaanal. ci big rek waaw si big rek laa koy ñaanal. incha allah mu dem rek. mu signé mu jàll lu mu signé rek mu jàll. jàll incha allah te man nag seetatuma nag. seetatoo. déedéet. waaw man seetatuma ku ñëw na wax soxlaam. wax soxla lii laa am. lii laa bëgg. te nag booy wax sa soxla bàyyi ba nga taxaw. boo taxawulee du ma dugg si ay mbir di ko xool fa laa koy jaar. luy bàyyi ba nga taxaw mooy. comme ça nga taxaw nga si ñu ñaanal la tey. ok wala taxaw nga ñu ñaanal la suba xaalis bi dugg. ma nekk si. nga nekk si. est-ce que comprendre parce que man jamono bi amuma temps te maa ngi si yeneen. yaa ngi ci yeneen. waaw man daal loolu laa leen di xamante ba waxuma la nag ñaanalu ma leen. waaye man képp koo xamante ni moo may woo. na nekk lu farata. na nekk farata. waaw. jërëjëf Ibrahima Keita borom butéel bi ñu ñëw nag ci Effenberg yi ci dëkk bi. Effenberg maa ngi koy nuyu ci Allemagne l'Escalade Effenberg mooy jigéen yi nga xam ne que romb naan 40 jëm kaw. ba pare mosuñu am borom kër mu tëleen. wala ñii sëy ba pare tas bëgg amaat borom kër mu jafe mu mel ne dañ leen a liggéey. wala ñenn ñi tamit mariage bu ñu jàpp date bi mu yàquwaat. Effenberg yi ci dëkk bi ak Lamine Yamal yi tamit ñi nga xam ne que jàpp nañ ne xale yu ndaw la duñ mas a màgg. seen moroom yi sëy yi bàyyi leen fi ñu toog di xaar rek ba mujj doon Effenberg. est-ce que dàqe wuñu. waaw dañuy dàqe Lamine Yamal yi moom dañuy yàq dàqe. loolu la. nit kay moom même boo ko defee ñaan tey nit ñëw bëgg ko. toujours mooy xool borom milliard wala borom millionnaire wala ku ko mën tabaxa kër wala ku ko mën a yore kër. est-ce que comprendre na. te àll dëkkul fenn. dëkkul fenn léegi loolu la ñuy topp seen taar ba tardé te aussi góor boo xamante ne xam na la. du la takk. te ku ko xam sax du la takk. mais jigéen boo xam ne mosul am jëkkër nag mu të. kooku bu ñëwee ci yow. yëpp bu ñëwee moom biteel baa ngi fi ma jox waaye beneen biteel la boobu. beneen biteel la waaw beneen kii biteel la. bu ko sangoo diggante bu gàtt mu sëy bu soobee. mu sëy incha allah. incha allah léegi ñi nga xam ne que dañuy am benn waay nag nekk ak waa ji bëgg waa ji takk waa ji teew a takk nga xam ne que góor ñi bari nan mais wutiwun keneen dara moom ki nekkal lan bëgg daal bu mu rëcc. ñaan boobu yomb na nga bàyyi ko dem wuti keneen. waaw xanaa loolu moo gën a yomb. am na jigéen ñu bari maanaam ki nekkal. waaw moom daanaka bu ñuy wax noob sax kooku la ñu bëgg mu takk leen benn yoon quoi. yow. waaye yow ma ngi lay taadeel. waaw te toujours yow fookaay la lay jaabe bu nee la daf lay takk waxul la dëgg takku la. déedéet takku la mën nañ ko defaral ñaan nag. waaye dana gis ñeneen mu gisee ñeneen toujours xolam si ki mu xamoon lay nekk. est-ce que comprendre nga li ma la wax. waaw li gën a gaaw ñaan bu gën a gaaw dama nga xooli keneen. boobu daal moo gën a gaaw man daal am na yoo xamante ne soxlu ñaan. dama nga def li gën rek. li gën rek waaw mu ngi noonu. jeex na mais léegi yow comme nee nga doo seet te moom bu jekkee. waaw man yooyu dama koy seet. da nga koy seet. bu demee ba taxaw si mbiram ni lii taxaw naa si. ñaata la man balaa ma koy defaral ñaan damay dugg xool fa laay jaar. waaye pour may toog nii di xool nit naa lii dana am ak loolu dana am pour ma leen di wax loolu ñuy dund yaakaar. yooyu nekkatu ma si de. yooyu nekkatu ci déedéet xanaa yow ak Modou Penda daal laa xam ne ñooñu moom. dinaa sonn waaye léegi man. parce que man natt bi ma fi daloon dama xam ñu bëri. waaw dama yeewu léegi ki nit mënut ma jaar fenn. déedéet dama yeewu léegi de. sama nit la xam man nit bu ngeen ànd. yow ngeen ànd ci dëgg daal. ànd ci dëgg et puis mu doon borom baax. nangu ko wax dëgg mu nangu dëgg yooyu parce que man bépp nit bu may nekkal ci àddina. nga réussir laay bëgg nga jariñu ak jariñe. bañ a loru bañ a lore. comprends nga léegi nag loolu dëgg googu daal du ma ñaan yàlla bàyyi ko mukk. nit ñi nag am na ñoo xam ne que boo xawee jàng tuuti ñu woon la beneen melokaan. boo xamuloon ci ñoom moo tax kóllëre bu leen koy foowee bu baax a baax kóllëre lu am solo la. ak di def te yàlla tax bu baax a baax a baax ñun di wax dëgg yàlla liñ yéene daal nit mooy mu am lu mu bëgg jariñu ak jariñe daal. Ibrahima Keita kon daal seet moom noonu la libéré nga ko listixaar ak farata bi am na seet dama koy def waaye na fekk yow
tey nga ñëw ni ma dama bëgg def projet bi te taxaw naa si. taxaw naa ci. ñaata la ba xam gën na wala gënul ñaata laa lay fay nga defal ma si ñaan si biir ñaan boobu laa lay xool ma xam fan laay jaar. fan la est-ce que comprendre nga lu ma wax. waaw am na ñoo xamante ni da nga leen di defaral. ñu am àdduna yi lu si biir. xamatuñ la sax léegi. léegi ñi dugg di sëy ba pare nag sëy ay at. doom te leen soit muy ku góor ki wala ku jigéen ki loolu mën nga ci dara. mun naa si dara kay. waaw mun naa si dara kay. waaw muy ku góor ki muy ku jigéen ki. waaw muy ku góor ki muy ku waaye da nga koy xool nag. da nga koy xool xam problème si ku góor ki la wala si ku jigéen ki la. ku jigéen waaw. nga lijjanti ko mu jeex ma lijjante ko. des fois mën na nekk si ku góor ki. des fois mën na nekk si ku jigéen ki. si ñaari côté yëpp ngay xool. ñaari côté yëpp waaw ñaari côté yëpp. dégg nga ko Ibrahima Keita borom butéel bi li mu wax bu baax ku bëgg a tukki nag. waaw dem bitim réew. waaw tukki tamit loolu yëpp dama koy def si bitéel bi moom laa koy def rek moom tamit waaw si bitéel bi parce que di gàllaaj am na ñu bëri duñ ko takkati. waaw gàllaaj duñ ko takkati te sangu bi mooy gën si ñoom. moo gën ci mu nekk seen yaram. waaw bu ko defee yàlla dana ubbi. te butéel bi daal maanaam ku ko soxla moom mën na la ko yónnee ndar tegal la ko ci oto yi nga jot ci. mu wax la ni nga ko utiliser nga jël am jàmm. jeex na moo ngi noonu loolu moo tax ñu naan Ibrahima Keita borom butéel bi. am na yoo xam ne dañ naan butéel bi lu mu gën a forox rek gën a sax wala may wax la. ah ñoom ñoo ko. de damay gis kii quoi. ñu naan gàllaaj lu mu gën a forox rek xeet gi weñ a neex quoi. am loolu kii gàllaaj bi am xeet de baaxul de moom. baaxul de foo jublu gaa yi daw kooku gàllaaj bu baaxul. mbër yi léeg-léeg dégg naa am na benn butéel boo xam ne que buñ ko kii rek stade bi yëpp ay jaxasoo quoi. mais mbër bu bëri mën ngaa téye loxo ba buñ dóoree du daal wala téye loxo. man nag du ma yëngu si ay mbër. ay mbër. déedéet libéré nga leen. déedéet ñoom ñëpp libéré naa leen. kon Balla Gaye Modou Lo yéen ñëpp man ay Sa Thiès am na yu su bëri nekkatuma te léegi de léegi moom. yii am see xam nga léegi farata rek. ay mbër yeeg footballeur yeeg yii nii. yi mu sa war a wax naa ko ba pare naa ci. te nit mënu ma si dugalaat léegi. déedéet. ku ñëw nag danaa ko déglu mu wax ba pare man kay yàlla mooy maye ndam yàlla na la yàlla ma li gën yàlla na ko yàlla def si yow. bu dee gënu si yow yàlla na ko jox keneen ki. jeex na. ñu ne kiis nag yaa ngi koy defar pour xale mbiru seetaane boo si duggee. da ngay dem bay day bëgg changer sa liggéey. day bëgg changer sa liggéey waaw ay kan mooy daaneel kan mooy def lii te ñoo jublu si lenn budul nga am defet ñu taxaw fee di la ko waxee. di la ko wax waaw mun nga leen defaral téeméeri yu baax benn bis nga ñëw wax benn mu rate rek. ñu yàq téeméeri yëpp. ñu yàq téeméeri. waaw nit ku ñuul moo kii mel noonu. du fàttali ne ko téeméeri yaa ngi ko mos a wax yëpp. waaye man loolu nag am kul nag. nit toog ba ne sëriñ ma nga wax ne amul. duñ ko gis de. incha allah incha allah Ibrahima Keita mun na yàgg nag. mun na yàgg nag ba nit ñi fàtte. waaye day daanu man damay jékki-jékki gis say émission nit jékki-jékki waxaat ne saa yi la ma waxoon am na de indiwaat lu yàgg. nga gis sa client yàgg yu ñëwaat ci yow. ne wax dëgg yàlla lii la woon. wallaay comme nii ni ñëwee Tektal boutique ne butéel ba la ñuy wut si. ñi ñëw ne kii waxoon na lii bu yàgg ay 2019 wala nangam. yu mel noonu quoi. moo tax yow moom yàlla yàlla gën a barkeel daal. bu baax a baax a baax a baax a baax léegi ku nekk bitim réew nag bëgg kayit ay kayit doon lu ko jafe. nga xam ne que dem na ba daal ba amatul ci yaakaar. waaw bitéel bi rek waaw lépp si bitéel bi la nekk. lépp ci bitéel. lépp si bitéel bi la nekk waaw. bitéel bi daal ku ko sangoo sant. jeex na lépp normal. lépp normal waaw lépp normal. kon dégg ngeen ko Ibrahima Keita borom butéel bi bu baax a baax a baax a baax a baax. kon monsieur Sow day jël butéel bi Rahma jël butéel bi Baye Mass jël butéel bi Cheikh naa Diaw jël butéel bi man ma jël butéel bi ku ma liggéey xam instant bi butéel bi laay jël ñu defal ma bu saf ku may jéem a liggéey Tektal TV jëm ca kaw ca kanam bëgg na cité Tektal de cité Tektal. waaw Tektal yor ay immeuble nag. ay immeuble waaw. kër yi taxaloo di kër Baye Mass ne kër docteur ne kër Petit ne kër kii. yàlla na ko yàlla def. incha allah amiin mu barke la mu jig leen nag. mu jig waaw yokk bu baax a baax. incha allah Ibrahima Keita borom butéel bi léegi dañ bëgg a ñëw tak ci beneen mbir. boo xam ne que tamit dafay xaw a sonal nit yi. maanaam léeg-léeg dafa am ñoo xam ne que dañuy tukki teel a am dara. mais bu ñëwee bu defaree lu am jëmm rek. day mel ne cat da leen di jàpp. cat la ba dañuy far jaare yàqule. cat la waaw maanaam lan tegoon dootul dara dootul mën a continuer loolu cat mën nga la dara waaw loolu moom mën naa dara moom cat rek moo koy def. cat rek waaw des fois nag kër ga nga jënd. mu am ay wax. nga ñëw jënd. loolu dina yëpp rek kii si yow dellu si yow. mu am gàllankoor waaye lu si ëpp cat moo koy def. cat moo koy def waaw am na yoo xamante nit bu ko tabaxee. waaw te amoo gàllaaj doo dem de. wala amoo ndimbalu yàlla. waaw ba saagu ni lee nga dem de. doo ko fekkee de. waaw cat baaxul. cat baaxul de mais tubaab bi dañuy gis dañuy tabax dara ni lii commencé nañ ko janvier ne juin war na pare. waaw
wala ñu nekk juillet ne décembre war na pare te du leen mujj fenn fii da ngay seen koy tabax ba mu yàgg rek mu jékki-jékki rek arrêté tabax bi nekk ci leneen pour daw cat. loolu tamit est-ce que bokkul li tardel Afrique. ñoom duñu xam nga kii cat ka lay jàpp. waaw ay xeet lay jàpp seen biir. nit ku ñuul mënul cat tubaab bu mu jàpp ko tubaab mënul cat nit ku ñuul bu mu jàpp ko parce que bokkuñu. tubaab yi seen biir. ñoom seen biir kenn tawlu sa morom ku nekk sa liggéey nga tax doo dégg ñu la diw lii. est-ce que comprendre nga loolu li ma la wax. waaw nit ku ñuul mënul cat tubaab bu mu jàpp ko tubaab mënul cat nit ku ñuul ba mu jàpp ko. nit ku ñuul ak nit ku ñuul mooy cat morom bu mu jàpp ko tubaab ak tubaab ñooy cat te tubaab yi taluñu ko. déedéet tubaab yi leneen avancé la ñuy dem. ñoom buñ la gisee di yàq moom sax danaa la ñoom ñoo ngi continué dem faale bu ñu gisoon yàlla sax fii la ngay romb dem. ñoom tubaab yoo xam ne tamit bu nit ku ñuul yore oto bu rafet ñoom yoruñu ko dinañ xaw a siisu de wala. loolu amul. tubaab. waaw déedéet yàlla moo ko séddee lool. yow moom am feesul bëtam. ñun pexe moo ñu sonal waaye tubaab am feesul bëtam. waaw. yow cat mën nga ko formaté ba mu set wicc. lii du yomb de. da koy wàññi rek. boo amee oto léegi ñu ne diw am na kii oto kon bu la am alal tooga sa kër nga mel na comme dof rek boo bëggee cat ban la jàpp kay bu la am alal. ok kon daal nan la catu mais mu bañ la yàqal daal. cat bu dañee si yow rek sa am day yàqu. parce que yow li nga war a am boo ko dindee nit ñi duñ la bàyyi xel. te kuñ la bàyyi xel rek si lay wax di am. ku la gis sa xel nekk si yow rek wax ñëw. wax mënul ñëw tànk bët gisu. gisu lam tudd. ñun oto seex bi rafet na. bët bi gis oto seex. laamin bi woon ni rafet na. kooku loolu moo koy indi. te yow lii boo bañee ñu catu la bu la am alal bu am xaalis demal nga dëkk foo xamante ni kenn kiiw la comme bëy wala xaj yi kenn amu si ñoom soxla. kan ma lay catu. kon daal ngeen bàyyi xel ku ci tuddati yëfu jàmbur yu rafet rek del wax macha allah. ngay wax macha allah bu baax a baax parce que li nit ki moom nga mel ne yaa ko moom rek ni nga koy yéenee sa bopp nga yéene ko ba problème bañ am bu baax a baax. ngeen abonné Tektal TV bés cloche émission bu ñëw ngeen am ko bindal ci numéro bi 77 numéro Ibrahima Keita borom butéel bi 290 14 10 77 290 2 la ak 9 ak 0 mooy 290 pour ku déggul daaj 14 yomb na bind 10 yomb na bind numéro bi am na WhatsApp nga dis ko soxla lu ñu ci mën mu def ko lenn ñu bàyyi yàlla ma xam tëlewul dara te mën na lépp moom nag nekkul Dakar Ndar la nekk ci àllu Ndar bi Gandon mais boo jëflantee ak moom foofu mën na laa jox say bagage yónnee la ko ba nga jot ci fi nga toog te doo déplacé wu ñëw Ndar bu la neexee nag comme wér di yeeg yooyu nga doon kilifa nga bàyyi ba benn kii nga ñëw mu rayal la xar toppatoo la defal la boisson comme ni muy yàqee gars yi ñoom Baye Mass dañ lekk ba duñ mën a dox mu toppatoo leen bu baax jox la wér di ngeen waxtaan ci nga wéyal kóllëre bu baax a baax a baax ndax am na ñoo xam ne que dañuy séq ak moom bàyyi ko toog yi at dem wëriwaat ko te moom nag côté boobu dafa xaw a am ful la tuuti quoi boo ko wëriwaatee daanaka boo ñëwee kóllëre bi day am réserve daal ndax day xam ne kii test bi mu doon test jàpp na ci moom kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax mais dina jéggale dina comprendre nit bu baax a baax a baax a baax Ibrahima Keita borom butéel bi léegi ñu ñëw nag ci beneen mbir mooy bayre njaay kese pas bayre nit mais bayre kuy jaay bëgg mu jaar surtout Europe ak yooyu. bayre mi dafa am. non comme bayre boo xam njaay quoi kii li muy jaay. am ñoo xam day bëgg kii day bëgg moom mu am bayre ci boppam. mais am ñoo xam dañuy bëgg li ñuy jaay ji jar. waaw sunguf bi am na fi sunguf booy wis foofu noonu xéwal bi. sunguf bi mu wér ci li muy jaay. waaw mu koy wis ci li muy jaay. waaw boobu am na. ok waaw day wis rek bàyyi fa. waaw da koy wis rek bàyyi ko. mu dox incha allah. incha allah comme ku nit bu indi woon conteneur sax bu ko wisee ci bagage yi foofu baax na. waaye du léppay jar si bis bi de. waaw pour dana jar nag quoi waaye leeral la nen du léppay jar ci bis bi moom Sénégal non dégg naa kilifa gi daal dañ ko waxoon luy jaralum njaay mun na ko yoralu nit ñi bëgg di ko teg fu ñu jaar te wax lu man waaw après nag ñaan soog a ñëw mais saa yi di jaay lu neexul Sénégal dañuy. wallaay bu pare bëgg a jaarale quoi wala mooy loolu daal. wallaay kon daal bayra njaay tamit mën nga ci dara bu baax dara bu baax a baax a baax. wallaay. ok kii nopp wax nañ ci bu baax noot nag maanaam kay par exemple nit ki am entraîneur am comme Pa Matar Sarr entraîneur Tottenham bi moom mu neex ko ak kan ki nekk Barça Mikayil Ngor Faye Ngor Faye mi ngi jógee Barça waaw Ngor neex entraîneur ba kan neexaat entraîneur bi kan Sadio Mané neex entraîneur Al Nassr bi kanat ak kan Gana neex entraîneur Everton bi koo xam daal da ngay bëgg entraîneur bëgg la di la dugal ngay wane sa bopp. ñaan rek waaw ñaan rek. lépp daal si ñaan rek la xaj. ci ñaan rek la xaj waaw lépp si ñaan rek la xaj.
wallaay. baax na kon Ibrahima Keita borom butéel bi moom moo wax loolu nee na lépp ci ñaan rek la xaj bu baax ñaan lu mënu am. lu mënu am. lu mënu am mais yow loo tëlee loo xam ne jàpp na lii ku soxla bi ku am bu mu ñëw ci yow mënoo ci dara. lu ma tëlee dëgg-dëgg. waaw maa ngi yëg yàlla waaye gisuma ko loolu moo ma të. gisoo ko waaw. ah kon mën ngaa faj ko dam. déggoo li ma wax de damay laaj par benn mën ngaa faj ko dam. loo yaakaar. waaw ah. bu mu si taxawee man. sunu borom ñëw dugg si loxoom. xanaa ma bañ si taxaw. waaye yàlla moom boo nee bisimilah. mun la bisim la. waaye munoo koo def dara tànk waxoo goo ko. man li ma tës si àdduna dëgg-dëgg lool la. waaw fii munu ma ko gis. waaye maa ngi koy yëg. te damay xam ni maa ngi koy yëg. wax bi dafa garaaw de nag dafa diis de. dafa diis yow. waaw yëg yàlla kay moom ku baax war na koo yëg moom. déedéet am na ñoo xam dañuy wax rek waaye yëguñu dara. yëguñu sax picc bu nekk seen kaw daal. déedéet. wala ko yëg dafa am de. da ngay toog ba si yàgg nga xamante ni yow il y a quelque chose am na lu bokk si yow nekk si yow. kooku mooy yëg yàlla. mu lay def loo sëñ bu yàlla di la xiir si lu baax. mooy yëg yàlla. waaye pour nga gis ko yombul. tey yàlla nga koy tabaxal ay millions. te du ko gis yombul de. ko gëm-gëm dëgg moo koy def. gëm-gëm dëgg. wala comme la ngay def rek ko gisul. est-ce que yomb na. yombul de doo dégg jërëjëf. jërëjëf. ah yooyu gëm-gëm dëgg moo lay def loolu. moo lay def loolu. waaw. macha allah yàlla na gën a barkeel. ok et kon korte nag loo ci mën korte bi yëpp si butéel bi moom moo koy dindi. butéel moo koy dindi. yëpp moo koy dindi. waaw ak ku bëgg a mucc ci ñu bañ ko korte mu jàpp. lépp si butéel bi. ci butéel waaw man moom dama joxat ay takk yi yëpp si sangar si butéel bi laa koy def. ci butéel bi waaw butéel ñi dañ nekk extérieur sunguf bi laa leen di def emblème bu ñu demee ñoo si def loolu. waaw. ana jaare yi am xaalis. lépp a ngi fi. jaare yi am xaalis lépp a ngi. joxoon na ma jaara am xaalis damay changé waat jaara. déedéet soxlawul. bàyyi ko ni. moo jox jaara bi de Ibrahima Keita borom butéel bi kon da nga may jox ba changé soxlawul bàyyi ko noonu. bàyyi ko soxlawul changé daaw lañ ko defoon wala daawati jéeg. daaw la woon 10 000 nga ci defoon de. waaw mu ngi si ba tey. 10 000 mi ngi ci waaw. bàyyi ko noonu. duñ ci def euro rek déedéet comme ça ñoo ngi Sénégal kay nañu bàyyi nekk Sénégal rek. ba si kanam. xam nga gars yi moom mën na la envoyé euro boo demee Sénégal CFA lan lay jox. waaw loolu la. jeex na wallaay. kon nee na kun korte daal mën na ci dara bu baax a baax kun liggéey nag. lépp si bu mun am liggéey. lépp si la bokk. waaw lépp si la bokk. kuy xëdd kuy wuti liggéey nag. lépp si la bokk yéen xanaa yéen da ngeen ndékke ba ngeen doon ñëw. da ngeen doon ndékke ba ngeen doon ñëw. loo nga laaj la. loo nga laaj la. dama xam ne yéen ngay ñëw accéléré kii bi accéléré émission bi. moo tax ma leen xanaa da ngeen ndékke ba ngeen doon. non xam nga day boo xoolee li gën a metti. bu la féetee ginnaaw booy lekk après day neex de. waaw comme nga def émission bu pare. waaw wax nga dëgg de. man maanaam liggéey moom fu mu mën di def na ma féete ginnaaw bu pare. waaw loolu nag dafa xaw a jaaxal nag moo tax ma laaj la. waaw non après nag jaar nañ ngaay mexe. xam gars yi dafa am souvenir bu leen neex ci pousse-pousse yi. loolu souvenir la bu ñu jëm ndar rek. waaw dañu jaar ci pousse-pousse yi. vidéo leen jël leen bay waas lekk sinap Sénat Diaw lekk sinap petit moom du nekk ci sinap bi après bu demee jox kii raxma ne ko sa ñam bët. ma ñëw wax soxna may ne ko man nii la demee woon. wallaay bay waas wax mayaa ne ko nee la demee woon Sénat Diaw wax inconnu wax maire bi ne ko ngaay laa jaar lekk rek mooy loolu. kon nag loolu moo tax quoi. moo tax ak énergie bi ni àndal quoi. ak énergie bi yeeg yooyu noonu ma xam ne yéen ñi xam naa ne jóge ay kilomètres di ñëw te ngeen ñëw accéléré kii bi ni yombul de mais man nag nii la mel de liggéey nii. man bu ma féete na ma féete ginnaaw ba pare nag. après nag damay ne parce que ngay lekk di xalaat liggéey bi. je préfère nga liggéey ba pare moom sa bopp nag. wallaay nga tranquille quoi. kon yàlla barkeel rek. amiin kiis da nga koy defar kiis. yëpp dama koy defar kiisu mag ak xale yëpp. yëpp dama koy defar. kiis bu lem rek lay àndal du àndal. lem lay àndal waaw. lem kese lay àndal du àndal ndox. ok kéem bi tamit bigam yi Tektal boutique dama ci am retour yu positif. pour ñuy def examen ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax Ibrahima Keita moom. wax dëgg yàlla day sonn ci lu baax. mais gis nañ ne sa xeetu garab. butéel bi ni mu mel couleur bi yan façon matière la àndal quoi. couleur bi dafa mel ne yow rek laa koy gisee ni mu mel day mel ni lii mel ni zone. xam nga loolu wax naa la sànq. waaw nga ne ma garab boobu lan la man ko garab boobu yéen mun ngeen ko xam waaye mun ngeen ko def mu bañ a nekk waaye man bu mu ko laalee mun na changé. wala comprendre loolu ma. comprendre sunguf bi bu mu ko laalee day changé. day changé. waaw wala comprendre loolu ma. comprendre barke bi mooy def loolu.
barke bi. waaye yow boo ko laalee lu mu meloon rek lay melaat. parce que lu nekk si ma nekku si yow. suuf si sax boo ko tibboon nuy sunguf fi di mel noonu lay mel. barke la quoi barke la. wala xamoo barke. xam naa barke waaw barke mooy. barke moo gën bëri la moo gën bëri la quoi. waaw kay barke dëkk bi yëpp dañ siy jëriñ. bëri la nag yow kese yaay moom. yow kese yaay moom. barke ñëpp siy jëriñ boo ñàkkee mu jeex. waaw boo ñàkkee rek day jeex barke nag. day daw ba si dëkkandoo yi. waaw da ngay dégg sax reen la waaw reen buy dem ñu koy siyaare ji. waaw kay wala barab bee ñu koy siyaare ji mu yokk daal. si côté bu nekk barke moo ëpp doole loo gis. moo ëpp solo lépp daal. non da ngay seen ñenn ñu yor yenn milliards yi nii yi nga xam ne que barkeelul. une deux dañuy anticiper màgget bi. anticiper ñaaw gi. anticiper maanaam daal mooy loolu daal. mais ku yor lu barke moom daanaka dafay mel ne. chaque jour day alalam li mu man bee du ko mën. bee du ko mën waaw yow mun nga yore 7 millions. la ngay def borom milliard bi mënu ko def. borom milliard bi mënu ko def. barke bi mooy si lëmus. waaw kee dafa bëre waaye amul barke. muy noonu moo tax ngeen di dundee lu lew sëriñ siy jël alalu jàmbur yi di leen bloqué moo tax sëriñ su bari ñi ngi wàcc deuxième division ak sëriñ si woo ancien clients yi naan leen dama laa géntal lii saraxel lii ngeen bàyyi ko sëriñ boo xam ne que tamit client boo xam tamit sëriñ bi tooñoo ko jërul nga koy ragal boo ko tooñul boo la naree sonal ne ko boo dee yàlla tawale xal mënul ci yow dara mais nag am na client yoo xam ne que sëriñ bi da leen di tooñ ba xam ne sëriñ bi tooñ leen ñu ragal damay ragal joteeg moom mu yàq ma déedéet gis nga boo tooñul da ngay ànd ak gëm yàlla boo tooñee nag lu mu tuuti bu ko xeeb kon ngeen moytu tooñ mais sëriñ si nga xam ne tamit ñi ngi jëli jaaro def ci kéetu soleil di ko jox client yi ñoo ngi tooñ sëriñ si tooñ seen bopp di tooñ client yi ngeen bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax moo tax am na sëriñ su bari wàcc nan mënatuñ xew mënatuñ yor mënatuñ dem fenn mënatuñ am lenn client yi leen mënu woon jot ñoom la ñu kon ne di woo ak di nekk ci TikTok ngeen moytu sëriñ yi TikTok yi tamit sëriñ buy nekk ci live di TikTok bi ak nekk ci TikTok bi wëlbatiku xamoo fu mu dëkk mu jox lay bagage wala nga jox ko sa xaalis envoyé at ma naan ko kii mooy kat mu naan la xam ma ko moytu leen ko bu baax a baax a baax nit da ngay gëm xool ci li ngay dugg Tektal TV moom bu soobee yàlla fii du sëriñ bu ne fii jaar ku ko tegul ci yoon ñu moytu la ku koy teg ci yow nag bu toogee nekk ak yow ñu nekk en l'aise bu baax a baax a baax Ibrahima Keita borom butéel bi nii muy liggéeyee dañ cee gis ne moom jiital na ci yàlla te ragal na yàlla te mi ngi moytu te tey am na ku ñuy wax Dramé Hollande ñaata at nga am loo ko waroon jox jotu ci. wallaay mu fayoon ba pare mu jékki-jékki ba mi ngi ma koy yóbbante waale ne ma waxal ma ko. Dramé te nekk Hollande artiste bi noonu. waaw mi ngi ma koy wax yóbbante naa jaaro bi sax. war na ñëw sax. mi ngi noonu gis nga kon kooku mu ñëw rek mu ne ma kii de dafa baax nangam ñaanal la daal. wallaay nga gis ne am na léeg-léeg nit ki mën nga koo bañ a jot fekk ñàkk a jot bi. bukkut ak dara jubari sa heure yi ngay woote day doog position bu baaxul tombé wu leen boo dajee rek nga xam ne nit nga dajeel bu baax a baax a baax daal Ibrahima Keita borom butéel bi léegi yow lan nga gis ne bëgg nga ñu dugg ci. macha allah te duggaguñ ci lépp mat luy kii dañuy ñaan rek. parce que dañuy ñaan rek yàlla may ñu gudd fan rek. gudd fan may ñu wér rek bu ñu mbëbal suñu mission yëpp. waaw ñu wanewaat kii bi moo nekk nii jumaa jaa ngi nii. fii bi ni di ñëwee la. gërëm nga ñëpp la. wallaay gërëm naa ñëpp. fii tamit mooy daara ji. fii mooy cité bi. xam naa léegi mu àgg fii ak ñaari weer. du fa yegg sax. du fa yegg matériel yëpp taxaw na. matériel yëpp taxaw na. waaw kon tout finir la. xanaa gisoo bunt yi si biir. waaw tout finir la. macha allah waaw tool yi tey tool yi leen demul daal. tool benn nga nii. benn nga ne la ok. benn baa nga fële si biir. waaw yow moom li ci garaaw nag mooy noor ak nawet lay bay de. déedéet man bayuma sax. tool fee la am salade yeeg kii yeeg yooyu ak pom xor waaw pom xor. pom xor fee la nekk Ndar. waaw Ndar waaw. ok waaw noor ak nawet yëpp day am noor ak nawet yëpp la ñuy bay. waaye fii neexatul bay. neexatul bay déedéet. fii dëkkuwaay la gën a neexee. waaw waaw macha allah macha allah gën a neexee. kon Ibrahima Keita borom butéel balaa waxtu bi ñu dab. ko xale bu yéex a wax mën nga ci dara. yooyu yëpp mën nañ si dara. xale buy sawlal. lépp mën nañ ba nekk mag. lépp mën nañ si dara. jigéen bu du yëg bànneex sëy. jigéen bu du yëg bànneex sëy am na. waaw. ki ñu koy demandé bëri na waaw. ñun du ñu yëg bànneex ñu jiñ koy rab ak yooyu. waaw. ku góor ki moo mënu satisfaire ku jigéen ki. ku jigéen ki moo ne du mooy wax ne du yëg bànneexu sëy. waaw. loolu dama ko daan dégg de waaye tamit moom. loolu moom doy na waar de. doy na waar de bari na ñu koy demandé de. waaw. yéen dañ koy kii de. kon yàlla na leen yàlla ma ñuy yëg bànneex waaye sëy moom bànneex la de.
bànneex la de. waaw sëy moom bu amulee bànneex rek kiiwul waaye des fois nag mën na dañ nag. mën na dañ waaw mën na dañ. mën na dañ waaw saa yooyu gën a dem rek muy gën a dañ. muy gën a dañ ba mu jeex daal. waaw yàlla moom lu mu la teg àdduna. dina dañ. mën na ko dañ waaye lu mu la dencee fële ko ëpp. yow rab noo def ak moom rab ñaata fan nga yëpp si butéel bi laa koy faje. même rab ci butéel bi lépp si butéel bi laa koy faje. kon daal butéel bi daal ko soxlawaat Ibrahima Keita borom butéel bi day wutaale waa kër gi daal. lépp waaw. incha allah bu dee Sénégal la nekk mu wut xobu poftan. waaw bu xobu poftan waaw. bu dee butum réew la nekk nag bu ma ne xobu poftan ñaata lay wut set. waaw ñett rek baax na bu dee jigéen boo xamante ni kii na du yëg bànneexu sëy. kooku dama koy def si suukar. ci suukar. waaw mu koy def si kanam. mu koy def ci kanam. waaw bu ko yàggee rek moom dana dem bay yëg lu mu daaw yëg. ci butéel bi lay doon ba léegi. déedéet kooku beneen garab la à part. beneen garab la à part waaw beneen garab la à part. ok. baax na léegi yow kan ngay sant ka gërëm. ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. di soxna yi ak. di soxna yëpp. soxna Fatou soxna Aminata. ñaari soxna Aminata yi. ñaari ñi soxna Aminata lañ tudd. waaw kenn ki Fatou tudd. nun sant. ñaari Aminata yi ñoo bokk sant. kenn ki Mbaye kenn ki Sow. Aminata Sow. Aminata Mbaye. Aminata Mbaye. waaw ak Fatou nan. Fatou Sey. Fatou Sey. waaw. ok léegi benn bi moom da nga koy réserve bàyyi noonu. benn dama koy réserve. benn moom pour tukki rek. jabru génn. pour boo génnee daal. waaw jabru génn comme yow yoo xam te ne Dakar lañu dëkk wala ay feneen lañu dëkk. pour moom mën a génn. pour booy génn waaw boobu réserve la quoi. mais li nga wax ni ba daay gi du tàkk nii ñu ko déggee nii du lay indi problème. man de ñu dem rek seen morom ñoom man dëgg li ma la wax man de man faale ma lu bëri di yëgu ma lu bëri. mais wax dama war a ñu dem rek. man de saa waay man de yëgu ma lu bëri de man fu ma jëm rek laa xam. wax ndànk ma fekk leen waaw. nee na Ibrahima Keita déggee ko nee na benn poste bi mu dese pour takk jabaru extérieur lay doon daal buy génn. buy génn rek. léegi nag nee naa ko baa doo taal daay gi moom nee na faalewul kenn. waaw. kon yow xanaa ay waxi bëggeel li yaa ngi si dëgg kay boo nekk si dëgg loolu looy faale. yow nekk si dëgg bi rek ka ko dem wallaay. soxna yi ngeen baal ko lu ñëwagul baal ko lu weesu ak lu mu toll. maanaam dafa desee dégg wolof carrément moo tax la wax bi mën na mel lu dëgër. mais ñoo la gën a xam lu may wax de ñoo xam nañ ko de ak ñoo xam. kon da ko tax mu wax. ñoom xam nañ ma de doo fa ñu de. soxna Fatou soxna Aminata Mbaye ak Sow. bërgal leen ko rek. nee leen ko loo wax baax na looy waaj a wax baax na loo waxagul waxal. ñun comprendre nañ la bu baax a baax a baax. yàlla yàlla musal ci seytaane gën leen jubal gën a barkeel njaboot gi baax. ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. parce que moom nit boo xam ne que lu baax la moo ko ñor. lu baax la tal. kon vraiment ñëw ci àll. di defar di liggéey def ba lépp di la fa fekk si. ñëpp di la fa fekk si kon loolu barke rek moo am solo yal na yàlla barkeel bu baax a baax. kontaan nañ ci ñëw bi ci def ci yoonu yàlla li may wax rek fi ngay jëlee xamuñu fan la mais fi ngay dugal mi ngi leer comme ci yoonu yàlla la yàlla gën a barkeel bu baax a baax a baax a baax ci yàlla rek laay jëlee ci yàlla ngay jëlee ci yàlla ngay dem yàlla moo sàkk kii defar xaalis wala yàlla moo sàkk kii defar xaalis waaw sàkk na or moo sàkk Bill Gates sàkk juma sàkk kii or sàkk jama sàkk lu nekk waaw yow tamit yàlla tamit lu mu mënul may ki koy liggéeyee rek dafa des waaw yàlla maye na de neex na waaw waaye nag tëb moo dàq yooyu tëb moo dàq yooyu waaw kon daal gërëm nga waa Gandon ñi lay jàppale ci liggéey bi ñëpp la ñu gërëm Cheikh Fall waaye moom fële lañ koy gërëmee si ziar bi tey lan leen di wax foofu lañ leen gërëm fii émission la moom nañ dem foofu gërëm ñu fa def lépp ak ñu yor événement bi yëpp ak ñu def seen participation yëpp ñoom Ousseynou ñoom ñëpp ak ñoom Mansour ñoom ñëpp waaw gërëm sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak wér macha allah di jël ñaanal sëñ Mountakha Mbacke mu yàgg fi loolu tànd ak wér sëñ Babacar Sy Mansour yàgg fi loolu tànd ak wér Ousmane Sonko yàgg fi loolu tànd ak wér président Ousmane Sonko président Diomaye Faye ak Sénégal jëm kanam bu baax a baax a baax xewal dikk loraange dakk Ibrahima Keita borom butéel bi jërëjëf numéro bi mujj numéro bi 77 290 14 10 77 290 14 10 numéro bi am na WhatsApp nga dis ko sa soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp Gandon lañ ñëwoon àndoon na nag Mame Thierno Badiane balaa boobu gërëm nañ Père Seyni Diop nekk fële ca France moonu lee fi tegtal nekk di defale jesner di ñu jox ak Elman doomam ak Mati ak ñoom Père Seyni Diop gërëm nañ ko bu baax a baax a baax borom Paris gërëm nañ Mohamed Ndiaye agent joueur fële ca Palme de Mallorca di suñ lépp di suñ xarit ak Patricia ak Marga ak Aina
gërëm nañ ko Mamadou Sow Allemagne gërëm nañ ko di ko baax ak njaboot gi Ousseynou Ly Allemagne gërëm nañ ko Mami d'enfant France Sayer Fall Espagne Galicia gërëm nañ ñëpp Fat Diop Amérique Moussa Sidibé Canada gërëm nañ Malick Djité Grèce Ibou Dieye Espagne ñi bëgg Tektal TV yëpp gërëm nañ leen bu baax a baax a baax a baax gërëm nañ sëñ Saliou gërëm nañ ko bu baax gërëm nañ docteur Wade borom këru Ganga Wade Bama Samba Diop borom këru Maya demagul jàkka ja nag Cheikhouna Diaw nekkul ci lu leer gërëm nañ ko Petit Sow gërëm nañ ko ak Rahma dafa ragal Rahma nag bu Rahma defaragul Petit kii est-ce que xam ne sa kër tem du lekk. yii jabar ji rek la ragal il faut jabar ji togg boo tax tudde na nag Cheikh Bara ñu jox ko lekk bi mais lekk ko sax waaw dégg nga ko waaw ñemewul lekk daal Petit daal foo ko Rahma ne lekk rek moom du ko def dafa ragal. gërëm nañ tamit soxna May Diop ci réalisation bi sëñ Fallou Mbacke Diop Alaaji Suluxu Ndiaye soxna Seynab Diop soxna Fat Jaxate bébé Mohamed Diop gërëm nañ Dame Diop ak nijaay Seexu Jaxate maam Jaxat Tektal TV télé tollu ko fi xewal dikk loraange rek Ibrahima Keita borom butéel bi daal kon ku ñëw am ko dina saf-saf góor ak jigéen mag ak ndaw kon butéel bi ku ko am du jar ngay déplacé ñëw ba Ndar dina la ko yóbbante nga jot ci mu wax la noo ko utiliser wutal sa xobi poftan 3 waaw ak kaas ataay rek nga boole ci sangu di nga xam leneen li nga yëg bu baax a baax a baax loolu tax ñu naan Ibrahima Keita borom butéel bi bu dee dafa jëm ci bayre nag parfum la koy def am na na nu ko utiliser loolu moo ko wax xewal dikk loolaa ngi nag dinañ ñëwaat Ndar yoon bi neex na te ngan gi gis nañ gars yi dañoo lekk ba mënuñu dox quoi soxna yi toppatoo nañ leen bu baax a baax a baax waaw jërëjëf yal na yàlla barke